ngeen jëf mbokk yi ñu ñi topp saa su ne dina taaxeelu procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang mu doon tey jii le 30 mars 2023 mel ni ki si nag procès ba jeex na atte nañ mbir ya nee nañ jox nañ dëgg ki nga xamante ne si na moo di Mame Mbaye Niang luubulul benn yoon 29 milliards loole la attaquet bi xamle ba tax na rek mu jël ay daan lu toll ak 2 mois de sursis teg si kaw Ousmane Sonko ak 200 millions yi xamante ne si ne daal dam ko kay àllamaan mu jox ki nga xamante ne si na moo di Mame Mbaye Niang loolu la attekat bi def door ko si kaw Ousmane Sonko nekk boobu bu attee parce que amal lii day avocat yi Ousmane Sonko kenn téewewul li nga xamante ne si na moo di procès ba ñoom laata ñuy dawal procès ba danoo daati génn li nga xamante ne si na moom moo di saal ba di avocat yi Ousmane Sonko kii di ndey njulli gi nag di Ousmane Sonko li waraloon procès bi ak moom ak Mame Mbaye Niang moom nag ñëwul si li nga xamante ne si na moo di procès ba ndax certificat médical bi xamante ne si na moom la amee moo tax ñëwul si li nga xamante ne si na moom moo di procès bi kon nag procès bi ñëpp doon xaar mu doon tey jii le 30 mars 2023 kon nag procès ba mën nañ na jeex na atte nas ko c'est fini kon nag door nañ ki nga xamante ne si na moo di Ousmane Sonko 2 mois sursis ak 200 millions yi xamante ne si na daal moom la juge bi wax na rek daf ko war a jox ki nga xamante ne si na moo di Mame Mbaye Niang way leen tey abonné tey partagé vidéo yi baax a baax